da ngay dégg Photoshop mosoo ko utiliser mais bëgg nga xam carrément lan mooy Photoshop naka nga koy utiliser outils yi nan ngay utiliser Photoshop carrément tuto bi pour yow la. Salam guys, maa ngi leen nuyu di leen ziar Mame Mor Seye la from Baye Mora Studio. waaw comme ni ma leen ko waxee léegi nii tey tuto tay bi mooy ñu def présentation Photoshop de manière brève du ñu ñëw nag expliquer détails yëpp ci Photoshop vu que dafa bëree outils mais dinañ ko wax de manière ramassée comme ça ngeen am idée comme ça avec tuto yi di ñëw dinañ leen wax lan mooy Photoshop carrément. Bismillah. waaw boo tijjee Photoshop di ngay am comme ni nga ko gisee nii lii ngay njëkk am ci présentation bi fii da ngay am fichier récent yi comme yi nga mujjee tijji par exemple mën nga ko tijjee comme nii mu affiché nii wala nga bës si bii nii pour mu affiché la image yi fii am nga pour mën a créer nouveau document man maa ngi yor version 2018 bi Photoshop 2018 bi comme ngeen ko gisee nii CC 2018 boo tijji créer benn nouveau document da ngay bës ci create new mu indil la benn comme nii nga ko gisee bon fii da ngay def nom bi comme par exemple fii mën naa def tuto mu dindi tuto document bi type bi bu fekkee xam nga dimension exacte yi nga def ko fii comme par exemple supposons ñuy créer affiche mën nga def A3 wala A4 bu fekkee ci A4 nga koy tirer fii toujours ci mode bi da nga koy bàyyi bu fekkee tirage la da nga koy bàyyi CMYK mooy CMYK bi color léegi bu fekkee nag c'est dédié au web comme lépp lu jëm ci ay publication ci internet bi nga def ko RGB color background bi mën nga ko bàyyi white comme mu nekk couleur white wala nga def ko beneen couleur boo bëgg rek fii moom mën nga ko bàyyi ni mooy color profil bi après nga def ok léegi boo cliquer rek da lay tijjil lii la lay indil quoi. bon bii nag mooy affichage boo xam ne mooy essentiel bi comme boo ko tijjee nii lay mel léegi côté bii nii da ngay am tout ce qui est outil partie bii nii côté bii nga am lépp lu jëm comme fii da ngay am layers mooy calque quoi ci français donc calque yi moom ni muy fonctionner comme genre fenêtre la rek boo xam ne lépp looy liggéey fii la koy afficher comme par exemple nga créer benn boo dupliquer calque bi par exemple da ngay gis ne bi nekk ci kaw toujours mooy afficher calque yi pour loolu la pour wan la permettre la ngay mën a visionner li ngay liggéey la fii style yi channel yi aussi lépp lu jëm ci channel yi mooy nekk fii li paaf yi xam naa yii yëpp dinañ ci ñëwaat de manière brève ñu expliquer ko bu ci nekk bon comme boo ñëwee fii ci kaw file da ngay am fii nouveau comme new bu ci nekk da ngay gis mu defal la raccourci bi comme fii contrôle plus n mooy raccourci bi fii am nga open mooy ouvrir contrôle O mooy raccourci bi browse in bridge pour nga tijjee ko bridge nag beneen logiciel la boo xam ne pour ñu ci bëri en général ñiy def photo ñoo koy gën a utiliser Adobe Bridge d'habitude comme boo defee shooting bëgg ko tijji ci Photoshop bi nga dem duggee ko bridge mooy gën a yomb quoi nga xam ne da ngay mën a dem xool li ngay liggéey lépp sélectionner sa image comme ça mën ko tijji ci Photoshop bon fii lii ngay am nga fii ay open as smart objects open recent comme par exemple yi nga mujjee tijji sa dossier yi nga mujjee créer foofu la koy def fii close pour nga tëj fermer ko comme close all bu fekkoon ay documents yu bëri nga tijji close and go to bridge comme par exemple bu fekkoon da ngay bëgg a fermer sa benn fichier pour dem ci Adobe Bridge fii save comme nga enregistré contrôle S fii save as comme nga enregistré ci beneen fichier yooyu la lay wax quoi comme fii d'habitude booy liggéey ci benn fichier bëgg ko denc nga xam ne da nga koy utiliser waat da nga koy enregistrer comme format PSD quoi comme ça doo perdre fichier bi bon bu ñu ñëwee fii ci fichier yi fii nii fii da ngay am outil move déplacement bi quoi move tool comme par exemple supposons ñu créer calque bi xaaral ma remplir ko rek pour expliquer leen de manière rapide comme tey supposons lii nga bëgg ko déplacer outil bi pour loolu la quoi pour déplacer benn affaire la outil bi aussi comme par exemple bu fekkee da nga bëgg a créer ay affaires yu bari nga bëgg leen comment dirais-je ça nga bëgg leen ranger aligner leen tamit ci outil bii ngay bës pour mën ko aligner quoi comme par exemple boo sélectionné fii boo xoolee boo sélectionné outil bii rek fii nii day changer comme ci kaw tamit foo ci sélectionné da ngay gis ne partie bii lépp day changer quoi interface bi fii donc bii
par exemple boo sélectionné deux calques rek da ngay gis ne fii day indi outil yi pour aligner nga aligner à gauche à droite au milieu yi pour loolu la quoi. Donc outil bi tamit outil sélection la comme rectangle par exemple bu fekkee de manière rectangle nga bëgg a sélectionner comme suppose nga bëgg a sélectionner bi mën nga ko utiliser pour sélectionner ko yi pour loolu la. am na yeneen tamit mën ngeen ko xool comme Eclipse bi mu ay cercle wala affaire yooyu noonu. beneen outil bi outil lasso la lasso tool. lasso bi tamit pour sélectionner la quoi, da ngay cliquer rek après glisser topp li nga bëgg a sélectionner pour loolu la. am na yeneen ci comme ay polygone comme par exemple supposons nga bëgg a sélectionner de manière polygonale comme pour loolu la quoi. Donc fii am nga outil quick selection. Bon bii nii par exemple mooy pour nga sélectionner da ngay cliquer aussi rek sélectionner. Supposons xaaral ma tijji benn fichier récent am ferme bi bañ ko enregistrer. Supposons ma tijji ban wax comme ma tijji photo bi par exemple. tey bu fekkee da nga bëgg a sélectionner mën nga utiliser sélection rapide bi. bon man ni ma koy defee da ngay sélectionner background bi yi nga xam ne ñoo gën a niroo après ma utiliser moyen bi. bon boo xoolee fii si kaw da ngay am plus pour sélectionner plus gis nga comme fii su ma bisee plus bi damay mën a sélectionner moyen bi pour wàññi. donc bii dama inversé sélectionner mu personnage bi quoi mais fond bi laa sélectionner. donc da ngay cliquer rek après glisser fi nga bëgg mu désélectionner ko nga bës ko carrément nii rek comme ni ngeen ko gisee comme ça mu désélectionner ko quoi. c'est comme ni boo defee nii rek dangay mën a sélectionner. bon bu fekkee pour sélection yu rapide yi mën nga ko def noonu. donc fii dama inversé comme par exemple sélection bi nii dama dem au lieu may def sélection ñëw ba si inversé comme inverse fii nii da ngay gis shift control I. donc moom laa bës directement quoi shift control I pour inverser sélection bi après ma bës contrôle J pour sélectionner ko quoi. donc lii nii yëpp ay raccourcis la yoo xam ne dinañ ci ñëw te aussi n'hésitez pas ngeen xool carrément raccourcis yi parce que moo lay permettre sa liggéey mën a gën a gaaw ci Photoshop parce que raccourcis yi moom boo ko maîtriser rek après liggéey bi day gaaw. waaw pour continuer fii am nga aussi sélection Magic Wand Tool bi tamit pour sélectionner la de manière rapide. bu fekkee da nga utiliser benn surface wala benn partie boo xam ne dafa uniforme par exemple dama xamul xaaral ma xool comme par exemple comme su ma tijjee photo bi boo xoolee pratiquement background bi lépp dafa uniforme bu la rek léegi da nga siy cliquer benn yoon après nga bës shift pour continuer. donc bii pour loolu la quoi comme booy sélectionner yenn partie bi léegi xaaral ma mooy nii xaaral ma def plus du moins. donc boo inverser sans comme contrôle shift I bi pour mu inverser sélection dañ gis ne sélectionné nañ personnage bi nii. donc sélection bii nii pour loolu la aussi. fii am nañ outil crop pour nga mën a recadrer sa photo. donc fii dama ko bàyyi nii comme 1:1 comme format profil yi mais am nga possibilité nga utiliser say propre ratio nga utiliser say propre lii quoi say propre ratio pour xool ban forme moo la gën a neex ak yooyu. donc après ngay bës entrer rek pour sélectionner pour def sa recadrage photo. donc yi pour loolu la. am nga aussi perspective crop comme tey bu fekkoon da nga am benn image boo xam ne perspective la nga bëgg ko découper carrément rek. bon fii nag amu ko quoi mais mën nga ko utiliser tamit pour recadrer la aussi. donc le reste yëpp ay slice tool bi pour ñuy comme par exemple booy defar ay menu Photoshop nga bëgg ko importer par exemple ci yenn logiciel yi pour defar créer ay site comme Dreamweaver par exemple. boobu pour créer ay site la mën nga defal sa menu fii nii yëpp découper ko ak outil bi comme ça après da ngay enregistrer format fichier bi rek en format comme ça da koy transformer directement en code ci Dreamweaver. donc outil bi eyedropper tool bi pour sélectionner la quoi sélectionner benn ton de couleur comme par exemple foo cliquer nii rek da ngay gis ne outil palette couleur bi nii day changer gis nga fu mu cliquer rek. donc bii moom c'est simple da ngay bës clic après nga téye ko noonu enfoncé ko léegi foo déplacé wu rek day jël couleur boobu noonu. donc pour loolu la même
eyedrop tool bi li mu si gën a neex aussi mën nga ko utiliser en dehors de Photoshop. Comme tey supposons ma bëgg a jël couleur bii nii, donc day cliquer te après nga ñëw ci couleur bi nga bëgg a jël. Donc façon couleur boo bëgg a jël rek da koy dem jëli directement. Donc c'est intéressant ci booy liggéey ci yenn couleurs yi, code de couleur yi par exemple. Yi nii tamit yeneen palette la, mën ngeen ko utiliser pour xool comment ce que ça donne. Bon, spot healing bi brush bi tamit pour dindi ay tâches la. Dommage que photo bi dama ko retoucher ba pare. Xaaral ma tijji bi par exemple. Comme par exemple su ma zoomé foog naa fii am na ay yenn détails, voilà, comme yu ndawaan yi fii mën na ko dindi quoi. Fii pour loolu la, pour dindi ay tâches, ay picc, imperfection, affaire yooyu noonu, pour loolu la. Bi tamit am na ay yeneen yu intéressant comme healing brush bi aussi. Bi intéressant na bi comme genre tampon lay liggéey quoi. Comme genre da ngay ñëw cliquer benn partie comme nii, nga cliquer fii après ñëw teg ko nii. Donc bon, booy copier benn partie da ngay bës alt après nga copier, nga bës fi nga bëgg a copier après nga dem teg coller ko si beneen côté. Comme nii ma copier fii après coller. Bon, début bi nag mën na sof quoi, mais à la fin da ngay boo leen koy utiliser da ngay dem ba da nga koy maîtriser carrément. Début bi lay yéex rek, mais à la fin moom man naa koy utiliser lu bari comme su may def ay retouches di dindi yenn imperfection affaire yooyu noonu. Bon, am na outil tamit path tool, comme bi outil pièce la quoi. Genre da ngay ñëw copier fi nga bëgg, supposons bëgg a dindi logo bi da ngay ñëw copier ko nii après dem jël beneen partie mu uniforme. Tu vois, da ngay gis ne da koy lii koy copier directement. Donc outil yi moom bu ci nekk rek ak li muy jëriñ quoi. Donc pour nga mën ci nekk à l'aise foog nga xam lu ci nekk lan mooy njëriñam, comme ça boo ko utiliser du la poser problème quoi. Donc am na yeneen outils yi mais xam naa dañ koy bàyyi ba beneen yoon. Bi brush tool bi moom outil brush la. Supposons ñu créer nouveau document pour nga créer que da ngay dem new après contrôle N. Donc xam nga lii partie bi dafa yeex trop, boo naree jóge fii dem ba contrôle N di dem new da ngay def contrôle N rek directement mu tijjil la palette bi. Bon, supposons fii ma def ko en blanc, nga def OK. Donc outil brush bi da ngay changer fii sa couleur, wala si fii nii code de couleur bii nii mën nga ñëw directement nga xool ban façon couleur nga bëgg nga commencer dessiner quoi. Brush bi pour loolu la. Bii moom comme tey supposons nga bëgg a def Baymora DMS par exemple, mën nga ko utiliser directement. Bon, c'est juste pour wan leen rek. Am na yeneen outil pencil tool comme par exemple crayon aussi, comme booy dessiner comme crayon. Bi am na outil tampon bi, clone stamp bi, stamp bi autant pour moi, clone stamp tool mooy tampon, mën nga utiliser aussi comme sànq di ma leen waxoon ci outil bii nii healing brush tool bi. Même chose lay def quoi, tampon bi, parce que bii tamit alt ngay bës rek copier fi ngay bës alt te enfoncer ko téye ko après nga cliquer fi nga bëgg copier nga coller. Bii tamit noonu nga koy defee rek comme brush bu la ñoo yem rek ngay copier di coller rek ni nga koy defee carrément. Comme booy dindi ay picc wala yenn imperfection yi c'est bien, mën nga ko utiliser quoi. Am na tamit si suuf pattern stamp tool, bi story brush tool bi tamit pratiquement ñu ko utiliser. Bi erase tool comme gomme moom ñëpp xam nañ lu muy jëriñ, pour gommer la rek. Donc par exemple su ma tijjee calque bi nii, comme booy ñëw utiliser gomme bi directement boo cliquer nii danga koy mën a gommer nii carrément. Donc bii pour loolu la. Am na tamit background eraser tool bi pour loolu la quoi, comme booy gommer ay background mën nga utiliser aussi pour loolu la. Donc outil bi gradient tool mooy outil dégradé bi, pratiquement naa ko utiliser lu bari aussi pour par exemple xaaral ma réinitier fii comme ça ñu xool carrément. Comme boo koy soog a tijji nii lay mel quoi. Donc gradient tool yi moom fii par exemple créer yenn ton de couleur yi, ay comme bu fekkee da ngay bëgg a démarrer benn comme affiche wala dara, mën nga ko utiliser pour créer ay background. Lii moom intéressant na trop, mën nga ko utiliser, mën nga si defar daal ay affaires yu do pour démarrage nga xam ne doo fi nekk di télécharger ay fonds wala dara, parce que mën nga créer ses propres fonds fii nii en un laps de temps ci ay affaires yu simple nii.
supposons par exemple ma dupliquer calque bi nii bon pour dupliquer da ngay ñëw ci calque bi nga ñëw enfoncer ñëw ba ci palette bi nga cliquer mën nga def noonu wala nga def contrôle J mooy bi quoi mooy raccourci bi. Donc dama ko dupliquer léegi mën naa def ni par exemple après ma utiliser outil pinceau outil gomme bi waaw gomme bi eraser tool bi ma gommee ma yokk size bi mooy taille bi hardness bi dureté bi ma wàññi ko def ko 0. Donc supposons gis comme nii si ay affaires yu simple mën nga ci créer sa li comme bii mën naa ko copier waat après ma tourner ko ma dem edit transformation pour transformer free transform contrôle T donc pour transformer li ma copier. Donc bu ma neexee mën naa ko def nii juste pour créer ay fonds yu simple nii. Donc am nga paint bucket tool da ngay ñëw rek sélectionner benn couleur après nga remplir ko directement. Donc couleur de remplissage la rek comme couleur bu nekk ci kaw rek boo si cliquer pratiquement da koy remplir quoi. Donc fii am nañ outil blur tool blur bi comme par exemple comme bëgg benn partie flou gis nga comme tey su ma bëggoon flou benn partie yenn partie yi nii donc da nga koy mën a utiliser pour flou telle partie bi nga bëggoon flou. Donc bii loolu la sharpen tool bi nag contraire bi lay def bii moom day gën a accentuer partie yi. Donc li ci bëri mën nga utiliser ci karaw yi par exemple comme boo defee retouche di bëgg sharpen tool accentuer karaw gi par exemple mën nga ko utiliser ay boobu intéressant na quoi comme nii boo xoolee dangay gis ne mu ngi koy accentuer bu baax. Donc fii am nga dodge tool bi pour éclairer la li ci bëri dinaa ko utiliser su may def ay retouche dodge tool am na burn tool aussi comme ñiy def retouche dinañ mën a xam dodge and burn mooy nga benn genre concept la boo xam ne da ngay éclairer partie yi leer yi après nga gën a assombrir gën a lëndëmal partie yi nga xam ne dafa lëndëm dodge and burn li ci bëri photographie nañ koy utiliser ak ñiy def ay compositing intéressant na quoi. Donc beneen bi sponge tool la bii moom li ci bëri comme ñiy def ay dessin comme par exemple bu fekkee da ngay désaturer intéressant na pour nga désaturer yenn partie quoi. Bii nag outil pen tool la bii lu ci bëri man dinaa koy utiliser genre comme su may détourer image par exemple da ngay utiliser bii tamit concept bi c'est simple da ngay cliquer benn point après nga avancer cliquer waat après nga xëcc doo bàyyi souris bi quoi. Donc nii nga koy defee rek nii waaw mais foog nga zoom ko nag boo ciy jigee foog nga zoom carrément nii après copier. Bon façon bi benn type la pour booy def découpage wala ngay sélectionner benn partie moo gën a yeex mais moo gën a précis quoi parce que comme fii nii par exemple xam nga photo est composée de pixels comme booy gis ni du may gën a zoom da ngay gis carrément pixels yi mooy carreaux yu ndaw yi nii carré yi mooy former benn image parce que une image est composée de pixels sur Photoshop. Donc bu fekkee nag outil bii nga sélectionné Magic Tool bii nii mën nga sélectionné mais boo zoomé da ngay am perte de pixels yu ndaw a ndaw nii yooyu gis. Donc yi pour éviter ko nag nga utiliser outil bii nii plume bi mooy gën mooy Paint Tool bi comme ça da ngay sélectionné partie bi yëpp supposons ma bëgg a sélectionné bët bi wala noir peru bët bi par exemple mën nga def nii sélectionné avec précision. Après nga joindre ñaari points yi nag foog nga joindre leen après cliquer droit def make a selection. Donc pour sélectionner la rek donc boo ko doon découper par exemple mën nga def contrôle J pour découper bët bi quoi. Donc pour loolu la am na tamit outil yu bari comme freeform pen tool tamit mën nga ko utiliser curvature pen tool yii nii yëpp ay outils yu bari la mais mënuñu ci ñëw bu ci nekk sinon kon day gën a gudd. Donc outil texte la mën nga ko utiliser pour booy bind par exemple ma def booga fii mën nga ko utiliser nii fii ci kaw fii dañuy gis ne lii bi changé na bref fii changé na ci kaw mën nga sélectionner par exemple nga xool ban type de police nga bëgg a utiliser. Donc mu ngi nii police yi ñu ngi nii yëpp mooy font yi quoi mën nga xool type de police bi nga bëgg a utiliser nga xool aussi taille bi
ba xam da nga koy wàññi wala da nga koy yokk. comme bu fekkee police boo koy liggéey utiliser mën nga dem cliquer ci window nga dem ci caractère comme caractère ni moo nekk nii quoi mooy AI bi nii A boobu ngay gis. donc di nga mën a am possibilité yokk sa police wala nga wàññi ko comme fii par exemple mën nga cliquer ci T bi rek xëcc pour mu yokk wala nga wàññi. fii pour xool interligne bi mooy comme espace yi quoi ñaari espace u police bi mooy interligne bi comme par exemple booy xool espacement bi. fii am nga matrix aussi yi nu mu koy utiliser daanaka fii lu ci bëri 100 laa koy bàyyi 100% mu nekk mu normal quoi comme police bi nga bañ koy yokk bañ ci wàññi. fii tamit boo ko bàyyee ni espace bi nga fii 100 lay nekk d'habitude nga xam ne police bi day normal. donc loolu la quoi côté bii nii fii da ngay mën a def lii bi mu nekk en gras police bi comme ni supposons pour ngeen mën a gën a gis. fii mën nga ko def en gras wala mu nekk italique wala mu nekk majuscule lépp. fii majuscule plus minuscule si jël ngeen foofu comme ça vous en saurez davantage. beneen outil path selection la comme tey path yi moom boo ko gisee rek mooy plume bi comme boo sélectionné benn liw plume donc nga bëgg a sélectionné path bi pour loolu la quoi. donc pour boo ko bëggee déplacer wala dara ñu ci topp aussi pour nga détecter benn point ci path bi la comme tey boo ko bëggee déplacer par point donc pour loolu la. path yi aussi boo ñëwee fii da nga koy gis donc boo cliquer ci suuf rek boo si cliquer mu ñëw boo cliquer waatee ci suuf mu dañ. donc outil bii nag outil rectangle tool la bii mën nga ko utiliser lu bari comme par exemple booy créer yenn forme mooy outil forme bi comme nga créer yenn forme yi supposons yi tamit mën nga utiliser pour créer sa ay comment dirais-je ça nga utiliser pour defar ay genre affiche wala dara pour booy démarrer par exemple nga créer fond bi nga bëgg a démarrer mën nga ko utiliser. tey mën naa supposons ma supprimer bi non ay beneen bi laa bëggoon supprimer voilà comme nii mën nga ko utiliser xaaral ma ngandal ko par exemple def nii bii ma wàññi opacité bi mooy pour mu gën a leer wala ton bi la quoi lay wane opacité bi. donc supposons ma def nii tey lii mën nga ko copier yëpp après nga dupliquer ko ba pare CTRL T pour transformer ko mooy fii nii free transform. donc fii ci kaw fii damay inverser affaire yi rek comme nii ma inverser affaire yi pour mu ñëw def nii carrément. donc lii mën nga ko utiliser pour créer sa ay mën naa ko dupliquer waat wàññiwaat ko. mën nga ko utiliser pour xaaral ma pixeliser ko pour mu bañ a nekk di comme forme noonu. léegi su ma ko convertir comme smart object mën naa wàññi taille bi par exemple après dupliquer waat ko wàññiwaat lii bi ma inversé waat comme nii nga xam ne fii laa koy teg rek. donc si tu vois mën nga si créer ay genre fond yoo xam ne day simple comme outil custom bi moom boo si cliquer da ngay gis ne day am ay forme yu bari. donc au lieu ngay créer comme yenn forme yi comme benn lune wala affaire yooyu noonu da nga koy mën a ñëw rek jëlee ko fii directement créer ko sa bopp. xam nga yi moom intéressant na quoi mën nga ci créer yu bari donc voilà quoi noonu la demee. donc outil yi mu ngi noonu. fii ci kaw da ngay am filtre yi tout ce qui est filtre comme nga blur 3D bi blur comme flou yi type de flou yi blur gallery yi comme iris yi. donc yii nii yëpp dinañ ci ñëwaat xam naa ak tuto yi nii di ñëw incha allah dinañ ci wax. bon c'était ça de manière ramassée ñu wan leen ce qui est Photoshop gis nga comme outil yi par exemple yi tamit dafa bëri comme navigation bi moo nekk nii comme par exemple booy naviguer ci photo wala affaire yooyu noonu. donc ay outils yu bëri la daal yu ci nekk mën ngeen ko tijji comme ça ngeen xool bu ci nekk njëriñam comme bi ajustement bi comme booy ajuster photo par exemple boo demee ci image fii nii ajustement da ngay gis comme ci kaw fii nii tout ce qui est
tout ce qui est exposition comme lépp lu jëm ci wàllu comme ngay leeral photo wala lëndëmal contrasté. Bon lii li ma sélectionné bët bi la nag moo tax mooy bët bi ma détouré woon, mais comme su ma ko dindee par exemple nii comme par exemple da ngay gis ne su ma demee ajustement da ngay mën a xool ton luminosité bi ak contraste bi da nga koy mën a régler fii. Donc partie bii nii yëpp carte yi yëpp loolu la. yii nii nag c'est dédié à la couleur, lépp lu jëm ci côté vibrance, saturation, affaire yooyu noonu. Donc loolu la. yeneen yi nag comme ay effet artistique comme nga inverser photo bi pour loolu la. Donc mu ngi nii daal xam naa nañ ci ñëwaat comme ay autotune tamit comme tamit boobu fekkee da ngay bëgg retoucher de manière rapide boo cliquer rek da koy retoucher directement gis nga comme nii. Donc yii nii yëpp dinañ ci ñëwaat quoi. Donc voilà, c'était benn tuto boo xam ne bu simple la pour présenter leen environnement Photoshop. laalu ñu yëpp nag mais xam naa ak tuto yi di ñëw dinañ ci gën a waaj, dinañ ci gën a yaatal incha allah. Mame Mor Seye la woon Baye Mora Studio.